képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba sëriñ sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen rek ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu tënku ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lépp lum nu digal nu di ko def te lépp lum nu tere ñu di ko sori te kenn ku nekk ci ñun li suñ borom dénkaane ci alquran muy kenn ku nekk ci yéen na bàyyi xel bis ba muy dellu ca boromam ñu koy fay lam doon jëf fii ci àdduna kenn ku nekk ci ñun na ko bàyyi xel wax nañ ne aay bi mujj ci wàcc ci alquran loolu la ci suñ borom wax wattaqu yawman turjauna fihi ila allah na ngeen wattandiku na ngeen bàyyi xel bis ba ngeen di dellu ci seen boroom summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun te bu ngeen demee kenn ku nekk lam doon jëf lañ koy fay te kenn du fa tooñ kenn lu fa waay jëf na xam lu fa waay fekk na xam ne moo ko fa yóbbu kon nañu gën a bàyyi xel lu àdduna yëngu-yëngu lu mu dal lu nu sori lu nu jege nanu bàyyi xel ne bis dana ñëw ñun képp kenn ku nekk ci ñun wéet ak boroomam wan ko nag lam doon jëf lam ko cay def ak lam ko cay defal te ñu bàyyi xel it li ñu fi daan wax saa su nekk yàlla moom li fi nekk lépp moo ñun doomu aadama yi ñoo tax mu def ko fi amalu ko benn njariñ bu ñëpp maase woon ci di ko topp amalu ko njariñ bu ñëpp maase woon ci di ko moy du ko wàññi dara lépp lu mu nu digal ngir sunu njariñ moo tax mu digal nu ko te lépp lu mu tere itam lori adduna ak ju alaxira moo ca nekk moo tax mu tere ko kon bu nu bëggee jàmmi adduna te bëgg muccuk alaxira faw dana nu tënku ci lu nu yàlla digal ñu di ko def te lim nu tere itam ñu di ko sori mbokk yi ci ayub bis gii ñu génn romb nañ ci bis bu ñuy wax juróom-ñett fan ci weeru mars muy 8 mars ñu ne muy bis boo xam ne moom lañ jagleel soxna yi ngir di leen ci fàttaliku ak di leen ci laajal seeni àq ci àdduna si sépp nag muy bis boo xam ne bis bu mat a taxaw la def ci ay bàyyi xel ak i seetlu ndax suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind doomu aadama yépp moom moo leen bind ci góor ak jigéen li mu waral ci ñoom ci ay jaamu mu waral ko ci góor ñi waral ko ci jigéen ñi lim leen sant ci ñu dundal suuf si mu sant ko góor ñi sant ko jigéen ñi waaye lépp nag day dëppoog kenn ku nekk lay sa man-man ak li nga xam ne moom la yàlla sant mu yónni yonente yi te ki mujj ci ñoom muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu andi al-sharia al-mutahhara muy lislaam joo xam ne dafa bàyyi xel lool jigéen ñi yittewoo seen mbir lool yittewoo gu mat sëkk ngir jigéen ñi ñooy fondu mangub tabaxub aw askan aw xeet mooy waay Sénégal gépp wala waa adduna bépp ñi ngi bàyyi koo ci tabax boo xam ne ñaari way dencante ñoo ko tabax moom jigéen jooju yàlla def ko muy dencukaayu kii maanaam gu màgg kuy maanaam gu rëy gii di bind gi mu bind doomu aadama yi mu def ko muy koddaay ñeel góor ñi kenn ku nekk xam na sa mbubb mi ngay sol ni mu am njariñ ci yow te noonu la suñ borom misaale soxna yi ci góor ñi def ko it muy ki war a nekk ci kër gi di yar njaboot gi ku mel nii kenn ku ne xam na ne ngir mu taxawee liggéey bu am solo bu rëy bii ko boromam gàll mënta ñàkk yóbbuloo ci xam-xam akuk ràññee ak yar bu rafet boo xam ne moo koy may mu mën a taxaw ci lii ko boromam sant taxawaay bu ràññ ko bu mucc ayib kon suñ borom moom li mu santaane ñëpp la ko sant góor ak jigéen àq yi mu joxe itam kenn ku nekk lay àqam jox na ko suñ borom moom mooy ki bind ki gën a xam duma dañ ci di ci joxe misaal téléphone bii ki ko xalaat ba toggale ko
ba def ko mu man maa jokkaleeg adduna si sépp bokkut ak man mi nga xam ne li ma ci xam mooy taal ko def ci li ma ci bëgg a def rek tegaat ki ko fent moom ko gën a xam fuuf wa kadalika naka noonu walillahi almasalul aala yàlla kenn du ko tëkkaleeg lenn waaye nim ñu bindee nii la ñu gën a xamee moo xam li baax ci ñun moo xam li baaxut ci ñun kon moo seet kenn ku nekk la baax ci moom maanaam la mën a def mu def loo ko muy góor gi wala muy jigéen gi mu tërale noo xam ne njaboot gi mu tërale ko noo xam ne mos na maa waxtaan fii bu yàggut ne mbooloo moo gis faw dañuy nosu wala seen mbir du dox te nos boo gis du ñàkk ku ko jiite yàlla mi nga xam ne dara ump ko mu xam lépp xam li baax xam li baaxut mu tànn ne góor gi yow yaay jiite njaboot gi waaye loolu tekkiwut ne dafa nekk ci kawam lu ko neex def lu ko neex dindi waaye day njiit li waaye kii itam ku mat a bàyyi xel la ndax moo koy mottali ci anam yépp jox ko àq yi mu ko war a jox yépp ba mat sëkk yàlla wax ci téeréem bii ne walahunna mithlu alladi alayhinna bilmaaruf walahunna mithlu alladi alayhinna loolu moom àq ju dara desut la walahunna mithlu alladi alayhinna kem li leen war ci ay war-war lu ni toll moom lañ am ci àq yu ñu leen ameel loolu joxe àq moom mënu ko weesu waaye mu teg ca nag ne walirrijaali alayhinna daraja góor ñi nag ñoo leen feete ko ci benn daraja te mooy darajab jiite kër gi yore dogal bi di xalaat ak di wuti lu dem ci kër gi di ko andi kon bu ñu jekkee ba addunay dox ba mu yàgg ñu ne dañoo am bis boo xam ne dañ koy jagleel soxna yi ngir di leen ci laajal seen aq li ñuy njëkk a laaj mooy seen aq jooju kan moo leen ko xañ ku leen ko xañ xanaa du lislaam de moom lislaam mii nga xam ne ku jàng laata lislaam di ñëw fa jigéen nekkoon ak tolluwaay yam tolloon da nga xam ne lislaam moom xañut benn soxna aqam danañ ci wax ay benn lislaam laata muy ñëw fekkoon na jigéen ñi maanaam nit day yor soxna ba faatu doomam jim bàyyi doon nu soxna soosu maanaam takkaat ku jël ko loolu lislaam a ko fi jëlee lislaam moo ñëw tere fekk jigéen nga am ci moom soxla takk ko diir bu gàtt bu la neexee daal di koy bàyyiwaat maanaam ne ko dama lay takk fii ak ab ayub bis fii ak weer fii ak nga xam ne daal takk gi nga koy takk wutal nga ko foo xam ne nee nga ko bu ñu fa àggee fii la sëy bi di yem loolu lislaam daa ñëw tere ko te amoon na ci lu jiitu lislaam ci njëlbéenu lislaam sax loolu amoon na waaye ginnaaw bi nag suñu borom tere na ko tere gu mat sëkk lislaam fekkoon na ñuy weccee jigéen ni ñuy weccente ab xaalis wala am pepp wala am xar wala leneen nga xam ne kii day yor ak jigéen kii yor jigéen mu ñëw ne ko jox ma sa jigéen ji ma jox la sama jigéen ji ku ne dem lislaam moo ñëw tere loolu lislaam ñëwoon na fekk nit yor soxnaam gis geneen góor gu mu xemmeem ne jàpp ne bindam baax na wala yu mel noonu mu boole ko soxnaam mu tëdd ak moom ngir mu mën caa am qualité comme niñ koy defee ci xar yi ak bëy yi ak nag yi l'islam fekk na fi lii tere ko l'islam fekk na jenn jigéen mën a nekk ak góor ñu bari di ànd ak ñoom di sëy ak ñoom saa bu tollee fenn seet ku ko ci neex mu ne ko yaay bàyyi doom ji te loolu l'islam a ko fi jëlee l'islam fekk na bu nit mësaana faatu jigéen ñi kenn du leen boole ci ñiy donn l'islam moo leen dugal ci ñiy donn boole leen ci ni ma ko waxee léegi moom dañ leen daan donn maanaam nit day faatu bàyyi fi ay soxnaam ay doomam donn alalam doon naale soxna yi doon naale seeni yaay maanaam l'islam moo fi jëlee loolu l'islam moo fi fekk ku am doom ju jigéen muy dund nga gas ko suul ci bi muy dund nga xam ne bàyyi woo ba mu faatu ko door koo suul waaye dafay gas pax mi doom ji toog di ko seetaan mu gas ba mu àggal jël doom ji def ci biir pax mi suul dem l'islam moo fi tere lool kon yii tolluwaay ku ci toll ñëw l'islam ñëw génne la ca jox la say àq ba mu mat sëkk jox la nga am taxawaay bi nga war a am ba mu mat sëkk kon bu ñuy laajal jigéen ay àqam
xanaa dañ ko war a laaj kon ña jël àqam waaye du lislaam mi nga xam ne moom moo ko jox àq yii yépp lislaam son yittewoo seen mbir seen att yépp mu leeral ko leeral gu nañ bañ ko ba beral leen seen saaru wopp boo xam ne ñoom la ko tudde lu bari ci seen mbir mu leeral ko ca ak yeneen yi nga xam ne daf koo leeral ci yeneen i saar yu nekk ci biir alquran te naka jekk itam li tax lislaam sonne ci ñoom nii mooy dafa gis ne mësuñoo ñàkk njariñ ci jamono bu mu mën a doon bépp xarnu bépp jamono bu mu mën a doon nit ku fa taxaw ngir yëkkati lislaam wala yëkkati diine am na soxna su nekk ci sawet soo xam ne moo lay jàppale ca yëkkati lislaam googu ak yëkkati diine jooje lislaam tuddal ñu ay tur alquran tuddal ñu ay tur yoo xam ne kenn ku ci nekk taxawaayam ci dimbule kam nekkaloon ak taxawaayam ci yëkkati baatu bi yàlla moo tax lislaam tudd leen ku mel ne Muusa yaayu sayiduna Muusa alayhi salaam ku mel ne Maryam ibnatu Imran muy yaayu sayiduna Isa alayhi salaam ku mel ne Asiya mi doonoon soxna si Firawna nga xam ne noonu bi yàlla bi gën a rëy di yéefar bi gën a rëy soxnaam doon ab jullit bu sellal bu taxaw temm ngir yëkkati baatu bi yàlla ak doomi borom Madyana muy kooku alquran di nettali ki daje woon ak sayiduna Muusa te waxoon ne ko yaa abati staajirhu inna xayra man istaajarta alqawiyu lamin naka noonu lu jiitu lislaam ba lislaam taxaw ñu gis ay jigéen yu taxaw temm am taxawaay bu mat sëkk ci jàppale sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lislaam àgg fa mu war a àgg ñu mën caa tudd sayidatuna Xadija mi nga xam ne moo ko njëkk a gëm ci jigéen ñi te moo ko fatoon muy dox ba mu agsi ci suñ mag ñu baax ñii ci réew mi ñu mën cee tudd sayidatuna maam Mariama muy waalidatu cheikhina Ahmad al Abdul Xadim kon jigéen moom mësta jóg di ñàkk ay taxawaay ci lislaam te képp ku bëgg a dem itam fu sori faw dana am ay jigéen yu taxaw ci sawet ngir jàppale la ci sa dem googu nga mën a dem mu mel na nag lii leen lislaam jox ci ay àq ak yelleef fi leen lislaam teg am na ñu taxaw temm ci teggee leen fa delloowaat leen ca seen tolluwaay yu njëkk yooyee laata lislaam di ñëw ndax ji teraanga moom ku la ci bëgg a génne di la wax naa la dafa dëpp wut ak jamono wala leneen ak leneen da ngay xam ne daf laa bëgg génn ci sa teraanga yóbbule ci loo xam ne nii kenn xamul nu muy demee mooy ñu bari ci ñi ñu wooy ay féministe ñi nga xam ne nee nañ ñooy waxal jigéen ñi ñoo leen di kaasal ñoo leen di toppatoo ñu ëpp ci ñoom dañuy copier maanaam dañuy dégg dara bitim réew daal di ko jël indi ci réew mi jàpp ne war nañoo mën a waxe noona di defee noona maanaam di defee ni waa bitim réew di defee ak di waxe di leen kaasal la jigéen ñi bitim réew lañ leen di kaasal ñu koy kaasal jigéen ñi te nag bokkunu ndax jigéen ji nga xam ne dafa gëm yàlla gëmub yonenteem fas yéenee def lu baax bokkut ak koo xam ne gëmut yàlla gëmut yonente adduna dong la yittewoo adduna dong mooy mbiram kon ku leen di waxal war ngaa xool noo leen waxale waaye bokkut ak dem di jëli dara bitim réew rek di ñëw di wax te li ëpp ci ñuy wax nag noonu rek la ñuy def ñu àgg ci mboolem lu leen lislaam santoon ñu bëgg leen koo bàyyiloo ngir wan ne le ak deltu ginnaaw la wala ak ñàkk tekki lay doon te ñañu ci njëkk jaar muy jigéen ña ci njëkk jaar ñoom gis nañ lam jur xam nañ ne li lislaam rëddal ay jigéenam ku ci jaar jàmm ngay am fii ci àdduna ak ci àllaaxira waaye ku ko fi wàcc itam ay jafe-jafe kese lay dund ca mel na ne ñooñu ñuy wooyee féministe yi nga xam ne dañuy wax rek am na ci koo xam ne moom moo wax ci gémmiñam ma dégg ci samay nopp mu wax ne ñun li ñuy lijjanti bu lislaam dee dox dañ ko dul man wala iyaazu billah kon li muy lijjanti lu mu doon kooku de benn jigéenu jullit warta am xalaatu di ko déglu tamit fii ci réew mi bari lool ay wax ci télévision ak ci rajo yi waxtu mu nekk mu nekk coow te moo fi waxoon ne ñun li ñuy lijjanti bu lislaam taxawee duñ ko man kon jaadu na ñu delloo siwaat xel yi yeeyaat jigéen ñi ñu xam li leen lislaam may xam fi leen lislaam jëlee ak fi mu leen indi képp ku leen ko bëgg a xañ wala képp ku leen ci bëgg a génne ñu taxaw gàntal loole
mel na ne ñu yooyu féministes yi nag yematut léegi sax ci ay jigéen ñi kese waaye mel na ne am na ay góor yu ci wàll si te am na ku fi wax ak njaaxum bu yàggut àgg ci de wax ne di miiraas naan góor ñaar jigéen benn loolu yëf yi dof la wala iyaasu billah ay waajile waxi suñ borom du yaxal ci alquran mu leer nañ kuñ ne ab jullit la yor tur woo xam ne laal na ci ahmadu tax naan mën a taxaw naan lii waxi dof la wal iyaasu billah loolu mooy la ñu yàlla doon tere wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahumu anfusahum bu leen mel ne ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla ba yàlla fàtteloo leen seen bopp am na foo xam ne ku fa jànge te xamoo dara lu dul loola yaag ñoom ñoo yéen a yem te ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla ba yàlla fàtteloo leen seen bopp xamatuñ ñooy ñan xam nga ne ku ñuy wooye ab jullit bu ma nee taxaw naan waxi yàlla ji waxi dof la wal iyaasu billah yàlla ñu yàlla musal ci dégg gi kon nañu bàyyiwaat xel xam ne l'islam daal fi mu toll bari na lool ay ñuy dal ci kawam li ñu ci mën a musal nag weesuwut fexe ba suñ njaboot yi ñu teel a jëmbat ci ñoom l'islam nampatal leen ci fexe ñu di ko dund fexe itam ñu yeewu ci adduna ak i wëlbatikoom ak li ciy xew ba nga xam ne luñ mën a gis dana fekk xam nañ li ñu war a xam nañ fi ñu teg seen tànk yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke yàlla ñu yàlla jéggal suñu bàkkaar jéggal mboolem julli ñëpp. képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina